asalaamaaleykum ñu ngi ñëwaat di leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ñëw ak yéen ci leçon yi leen daan jàngal te nag leçon bi anglais lay doon te nag leçon bi anglais lañuy jël su ko defee ngeen abonné wu ndax bépp vidéo buñ dugal rek YouTube leen koy wan boo abonné woo après ngeen sem vidéo bi ñu ngi ñaan ngeen abonné wu waaw leçon bi nag leçon bi anglais lay doon I want muy firi dama bëgg bu bëgg wax dama bëgg ci anglais dang naan I want to speak muy firi dama bëgg a wax I want money muy firi dama bëgg xaalis I want coffee muy firi dama bëgg kafe I want to sleep muy firi dama bëgga nelaw I want to stay here muy firi dama bëgga toog fii I want to tell you the truth muy firi dama la bëgg wax dëgg I want proof muy firi dama bëgg ay firnde proof moom mbooloo la maanaam pluriel la proof bu dindee s bi ne proof moom mooy singulier maanaam mooy benn I want to see it dama ko bëgg a gis waaw buñ génne ci dama bëgg ñu dugg ci bëgguma maanaam bëgguma I don't want muy firi bëgguma I don't want to stay muy firi bëgguma toog I don't want that muy firi bëgguma lii I don't want problems muy firi bëgguma ay jafe-jafe maanaam bëgguma ay problème problems moom mbooloo la problème mooy firi benn maanaam singulier waaw su ko defee ngeen waajilaat yeneen vidéo yeneen leçon yeneen mbind waaye mbindum tey bi nag fii la yem ñoo leen di ñaan ngeen abonné wu ndax abonné bi moo tax liggéey bi gën a maanaam gën a am solo ñu gën a ñaax su ko defee ngeen sem vidéo bi moom it sem vidéo lu ci am solo la ak partage bi waaw ñoo ngeen ñaan daal ngeen abonné wu sem ko abonné bi tamit lu ci am solo la vidéo bi tey bi nag foofu la yem anglais la woon moo ngekk yaa ngeen jëf su ko defee ngeen waajalaat yeneen vidéo insha allahu taala